Cambérène VDN bi taal nañ ko de booy tey la samedi VDN 3 bi Cambérène samedi 29 ah wala 30 29 booy taal nañ ko. dañuy dañoo néew mënuñu génn. mënuñu génn yaa ba bëriwul daal la bëriwul ñu ngi nii. mënuñu génn. ñu ngi bëriwul ñu ngi gis ne comme ça. Libérez Sonko! Libérez! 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 Route de Yaraax en feu complètement barré kenn du dem kenn dikk route de Yaraax en feu complètement barré gars yi mu leer ci ga nopp ñëpp jàmm Sonko mooy jàmm ñëpp. jëli duñ ko xamee jëlee loolu gars yi li téléphone renseignement généraux la ñu jàpp nii ah moom la ñu jàpp nii taal ko après carte bancaire bi carte d'identité civile mu ñëw civile ñu Dakar ndeyam après taal ko quoi mu ñëw fii di garaaw lu ñu taal ndeyam taal téléphone bi taal matraque bi taal carte bancaire taal passeport bi carte professionnelle et tout ah après ñu Dakar ndeyam nii quoi Pastef UGB non mu ne kaa jëli duñ ko xamee jëli Station Total M3 Kër Massar ah Kër Massar station M3 ah moo ko actuellement du yomb de du yomb yeah. M3 actuellement M3 waaw station bi ah station M3 en feu ouais les gens ont tout pris actuellement station M3 en feu waaw dara bro bu amul jàmm kenn du am jàmm gaay yeah ala sa kaas ba moo nekk nii kaas ba waaw kaas ba ala sa moo nekk nii waaw booy moom ñoom pare waaw booy Liberté 6 waaw 22h03 minutes tey la vendredi tey la ñu arrêté Ousmane Sonko waaw tey la 28 juillet tey la 28 juillet vendredi waaw dafa leer Liberté 6 en feu policiers nañ ñëw ñu toj seen saram day en action Mbour en action route nationale. Route nationale Mbour en action.
ah waaw waaw damay filmé di la damay waaw HLM Grand Yoff en face stade Léopold Sédar Senghor en peu. non mu ne kaa jëlee duñ ko xamee jëlee loolu gars yi li téléphone renseignement généraux la ñu jàpp nii moom la ñu jàpp nii taal ko après carte bancaire bi carte d'identité civile mu ñëw civile ñu Dakar ndeyam après taal ko quoi mu ñëw fii di garaaw lu ñu taal ndeyam taal téléphone bi taal matraque bi taal carte bancaire taal passeport bi carte professionnelle et tout après ñu Dakar ndeyam nii quoi Pastef UGB non mu ne kaa jëlee duñ ko xamee jëlee loolu gars yi li téléphone renseignement généraux la ñu jàpp nii moom la ñu jàpp nii taal ko après carte bancaire bi carte d'identité civile mu ñëw civile ñu Dakar ndeyam après taal ko quoi mu ñëw fii di garaaw lu ñu taal ndeyam taal téléphone bi taal matraque bi taal carte bancaire taal passeport bi carte professionnelle et tout après ñu Dakar ndeyam nii quoi Pastef UGB. booy yi de yëngal nañ fii ba jàll gis ngeen ko de lii mosul am fii yéen a ngi ko gis de yéen a ko gis de yéen a ko gis de fii Colobane la de Colobane nañu booy yi bëgguñ jàmm de Allahu akbar gars yi ñun sin marché bi mooy loolu de jaxasoo na de waaw ko sin marché bi mooy loolu de jaxasoo na de gis ngeen gars yi nii ah sëñ Babou la tëj leen la coow na sëñ gis ngeen ko de boo yàq nañ marché bi yëpp la ilaha illallah ñu ngi reculé waa canal moom sonn nañ seen parabole bi moom la booy def antivol xaw ma anti parabole yi xaw ma nu ay waay tey ñu dee wuy wop ay waay kooku yor legetu boog moo ngi nii ku amul essence rek ne dem jënd ko ci birigu naar yi am na fépp mu ngi nii waaw pétrole lay xeeñ pétrole lañ ko defaree lii moo gën a gaaw a taal essence fuuf téeméeri junni yoon waaw mu ngi nii lay mel day weex carton baa ngi nii jaa ngeen jëf.